xale ba mu joxoon ñaari dërëm ya jeexatul waaye mi ngi toog di jooy yonent bi ni ko lu tax ngay jooy te joxoon naa la ñaari dërëm mu ni ko dama yàgg ci àll bi te bu ma demee sama sang bi moom dina ma duma yonent bi ni ko toppal sama gannaaw man ku ma yóbbu kenn du la duma man yonent bi ku ma yóbbu kenn du la duma xale bi topp ci gannaaw yonent bi ak ndaam lu rafet la di dox ba dugg ci kër gi ak ci bunt bi ni assalaamu aleykum kenn wóoyu kenn waxul dara mu dellu ne assalaamu aleykum kenn fayul yonent bi dellu ne assalaamu aleykum ba muy ñetti yoon kenn fayul mais civisme yonent bi moo ko jàngale bu doon sama classe gi boo duggee ci kër gi ni salaamu aleykum benn yoon kenn tontu la da ngay xëcc ba ni waaw kër gi xanaa kenn nekk fi waaye yonent bi ni assalaamu aleykum ñetti yoon kenn fayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man kat yow xale bi dama laa bëggoon a dimbali ndax nuyoo ñetti yoon la boo nuyoo ñetti yoon fayu ñu la yonent bi ne la bul dugg alquran ni fa ida xuyitum bi taxiya fa xayyu bi axsana minha aw rudduha ndeysaan fi yonent bi di wàññee ko rek xale bi daw tatafu yonent bi di jooy waa kër gi génn nii wa aleykum salaam ya rasulallah di ko fay nañ la yow yonent Yàlla Muhammad yonent bi ni leen lu tax mu nuyoo ñetti yoon fayu leen ñu ne ko dañoo doon fay ndànk ci suuf dañoo bëggoon ne wax asalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla wàcce barke ak yërmande ak jàmm ci kër gi ci darajay sa nuyoo gi yow Seyduna Muhammad di nga yonent bi de dafa mas a toog moom Seyduna Muhammad am benn waay bu ñëw ne asalaamu aleykum yonent bi ni fay leen nuyoo ñëpp ne wa aleykum salaam yonent bi ni noteel leen ko fukki poñ 10 beneen waay ñëw ni asalaamu aleykum wa rahmatullah yonent bi ni fay leen nuyoo ñu fay nuyoo wa aleykum salaam wa rahmatullah yonent bi ni ko kaay jël place toog ni noteel leen ko benn benn waay ñëw maasale ni asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yonent bi ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ni ko ñëwal jël place toog ni noteel leen ko 30 te mbokk yi xool leen foo xëyee romb moot ñan ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bindal nañ la fanweeri poñ yaay xool Western Union bu la gën a jege wala weer bu la gën a jege wala orange bu la gën a jege ngeen ak yawmal xiyaam nga dem tiire ko foofee almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia wal baqiyatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan ñu ne yonent bi dañu bëggoon ngay nuyoo rek yàlla wàcce kër gi jàmm ci daraja sa nuyoo gi yow Seyduna Muhammad yonent bi ni leen xale bi moo ma andi ndax damay dem fekk ko ci yoon wi muy jeex ma ni ko looy jeex mu ni sama sang ma yónni ñaari dërëm mu wat ma jox ko ma wàññi ko fekk ko jeexul waaye mi ngi toog di jooy ma ni ko looy jooy mu ni ma dama yàgg ci yoon wi te bu ma demee dinañ ma duma ñu ne ko yow yonent bi waxatuñu ñaari dërëm yi waxatuñu yàgg bi mu fi yàgg waaye jéggal nañ ko goreel nañ ko ngir sa jëmm yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag mooy borom guddi gi nga xam ni moom Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam yonent yëpp moo raw moom Seyduna Muhammad te ki bëgg yonent bi day dem xubbu taaha lil mujrimiina najaatun fa amaanun min hawli yawmi liqaa yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu ñu naan Ukaasha yonent bi dafa toog benn bis ni ku ma mas a tooñ ku ma mas a dóor sama gannaaw a ngi nii kaay fay yu balaa yawmal xiyaam mais loolu yonent bi rek moo ñeme ci risque yooyu ku ma mas a tooñ wala ku ma mas a dóor sama gannaaw a ngi kaay fay yu balaa yawmal xiyaam yonent bi wax ko ñetti yoon
benn saxaaba bu naan Ukaasha mu ni ko budul woon ak li nga wax ñetti yoon de du ma jóg waaye xaswatu Badr gileem gi nga waroon dafa jegeeg sama gileem ma bëgg a foon sa tànk yar bi nga doon dóori gileem gi dal ma ci sama digg dama xamul yaa ko tey wala teyoo ko yeneen tamit ni jomb naa di tey di dóor kenn man Seydina Muhammad ni Bilal demal ci kër ga yépp boo ma doon dàq gileem di Fatima jox la ko nga indil ma ko Bilal yéen loxo yi di jooy ñëw ci kër gi ni Fatima sa papa nee na nga jox ko yett bi ñu doon dóori gileem gi ma nit mu ni yonent bi lan lay doyee yett mu ni dafa am kuy fayu ndax yonent bi la ni ku ma mas a dóor ku ma mas a tooñ kaay fayu balaa yawmal xiyaama ñëw Fatima ni ana kan la xolam di may muy fayu ci dëkk ju mel ni sama baay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan Bilal dugg ci biir jàkka ji jël yet wi jox ko yonent bi yonent bi jël yet wi jox ko Ukaasha ni ko fayul booy fayu Abubakrin jóg ni ko fayul ci man moo gën ngay fayu ci yonent bi mu ni ko Abubakrin toogal yàlla xam na sa place Omar ibn Khattab jóg Abubakrin Omar ibn Khattab jóg Ousmane jóg Ali jóg yonent bi ni leen toog leen man maa ko dóoroon buy fayu ci man lay fayu yàlla gis na seen yéene Asena Ousseynou jóg ni ko ñun sëtu Seydina Muhammad lañ te nga fayu ci ñun mooy ngay fayu ci yonent bi rek benn la kon fayu ci ñun yonent bi ni leen toog leen yàlla xam na seen yéene yonent bi jox Ukaasa yar bi ni ko fayul booy fayu Ukaasa ni ko ah déedéet yonent bi du ma fayoo noonu kat bi nga may dóor dama simmi sama mbubb kon da ngay simmi sa mbubb ma doog a fayu yonent bi ni fu déet mbubba ca yaram war a tax wu rafet ma Ukaasa da yëkkati yar bi ba jege yonent bi sànni yar bi jël kanamam këpp ko ci yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi ana kan la xolam di may muy fayooku ci jëmm ju mel ni yow Seydina Muhammad loolu lépp politique moo tax ma defoon ko dama bëgg sama yaram wii laal sa yaram wii ngir ëllëg yàlla muccal ma ci sawara ci darajay sa yaram bu tedd wii yonent bi ni ku bëgg a gis ku dem àjjana te déegul xool leen Ukaasa muy Ukaasa radiyallahu anhu kon mbokk yi ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ni guddi gi tax na laa jóg yàlla faj say aajo bi jaay Seydina Muhammad képp ku ne fa nga jóge woon yàlla nga fa dellu ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ku nekk nga toog jox ko loxo ci guddi gii nga xam ni guddi kontante la ni ko baal ma ngir jëmmi Seydina Muhammad wa axiru da'wana an alhamdulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah الذي أنار الوجود بطاعة خير البرية سيدنا محمد موي عليه الصلاة والسلام موي أمر الهداية وكوكب العناية موي ربانية موي مصباح رحمة المرسلة والشمس الإسلام يا محمد من تولى مولاه بالخزيان والحماية وديعيته سرديته وأولى مقامه فوق كل مقام لا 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 سيدنا رسول
Saadu Labiine maam Cheikh Saadu Labiine na ñëpp def li ñu màggal Saadu wara Cheikh Saadu Labiine na ñëpp def li ñu màggal sama Cheikh Saadu Labiine ina faade sorira بحب غير المصطفى عليه مرفع بكل ما وعد عين الأقرى بحب سيد الأمم وحبذا زكى بحب أحمد سما إنسان عين يحرق بدمه ويحرق وتارة ترهرق مثل كسر لك البرق رقق أسمي والنبي والنبي بحسني أكيبي تعملني مثل البكاء المولى يا الله لا إله إلا نسبتنا إلى رسول أيدرا شيخنا شيخ سعد لبينينا أيدرا لقة الفسق ولا خلائق النقول شيخ سعد لبيننا فإننا ay dara ku ngeen bokkalul maam yéena ko gën maam Muhammad Rasulullah mooy seen maam daggitu Fatimatu bint Rasul Yonent bi neewoon na Fatimatu bid'at minni aw soxla wu bàyyi ko ci man fa innana abnaa'i Fatima al-batul wal haalu shahidan huwa min al-udul نور النبوة علينا لا يزول طورت له الفول عن فول أي درا بأيدر jërë ngeen jëf ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi dugal sag yi ñu ngi leen di ziar bu baax di teg nuyoo bi ci loxo Cheikh Al Mahfou doomi Cheikh Mouhamad Ladal doomi Cheikh Al Mahfou doomi Cheikh na Cheikh Saddu ak Cheikh na Cheikh Saddu mi mu feggool ak njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax ñu ngi jégalu sunu bàyyi Cheikh Baye Fall ak sunu way jur yi jërë ngeen jëf. Adama ñi السلام عليكم يا أهل بيت النبي المصطفى وكريمنا السلام عليكم أهل بيت النبي المصطفى وكرسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أهل بيت النبي المصطفى يحبكم فرد من الله في القرآن أنزل يكفيكم من عظيم القدر أنكم من لم يصلى عليكم لا صلاة له نيجي واكر يونن أهل بيت النبي المصطفى واكر يونن سن مام جون زيفابنا يا منكرا نسبتنا
إلا الرسول لتستخي وصي ولا تكن جول قد أرادت خولق الرخاق الوقول وابتدى الخلائق الوقول ñi kay fa innana ñi ñooy doomu Faatumatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam fa innana abna'u Faatuma al-batul wal haalu shaahidu wa min al-udul assalaamu alaykum nuuru nubuwati assalaamu alaykum banu fadili assalaamu alaykum sibti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuuru nubuwati alayna la yazul tawarasat lawo fawol an fawol seen maam Cheikh na Cheikh Sadbu neena نحن أبناء الفاضل مخرر من ذنوب تاهر المتاخر وخيسنا في ناس مثل قمر مع النجوم تلأل في البدر الأخ يسهر في دار الخرير وبعد لا يسهر في يوم المسخر شيخنا الشيخ سعد أبي والشيخنا الشيخ محمد فادل سمم شيخنا الشيخ سعد بنانا قص نبينا بحضرة الخلال لم يختار لمغة ولا له زلال سمم سيدنا محمد لا يلا جكلين والأرض ما يخرج منه تمتلي كذا لباب قننه متلي سمم سيدنا محمد كلا يلا جكلين نمو جسيتي كنامم نيلي جسيتي كناوم من خلفه يرى كما يرى الأمام سيدنا محمد تنام عينه والقلب لا ينام لم يتسوبق وهو سابي ولد المختونا إليه تابع تعرف ما خمجين سيدنا محمد تعرف ما خمجين سيدنا محمد لولا ما كانت الأنوار لولا ما كان ملك داي ملك من تزمن تعرف ما خمجين سيدنا محمد لولا كما خلقت شمس ولا قمر ولا نجوم ولا دوح ولا قلم تعرفون بخم جديون لولا ما كان الوجود في الوجود ولم يكن لنا ركوع وسجود لأجله خلقت الأشياء وبشت الأرق والألاو سيدنا محمد من ادعى أنه كان في المشهد فهو إلى ترد الهدى لم يشهد سيدنا محمد من نظر الله بالعين البشري كيف يحاس بالجميع البشر من جعل الله رداء في رداء عناية ليس يخاس بالسواء سيدنا محمد نباوة من قبل خلق آدم فكان عليما بشر عالمي نجا به رسولا من الأعداء كما أتى في سياحة الأنباء نفع به سرك من البلاد كما به دوال العاد سيدنا محمد صفاته كذاتي في الحسن وذاته قد خلى عنه ذهني سدوده عن زهرة الحياة أجزاء عنه ساهر الهداة صلى عليه كي لو يجازي أن صاحب الإكسار والإهجاج سمم سيدنا محمد كلا يلخم العلم الشرائر وما إلى الأقايق من العلم انتما
علمه علوم الأنبياء من قبل في ليلة الإسراء علمه من العلوم الباطنة شرا به علم كل كائنا فكم وكم من معجزات يعجبوا أتى بها لخير لا تنسبوا فاتره يدنن فاتره ببرية الكمال أفتره في البد والمآلي فما لو ينساب خير كاملي فأصله من كاملي لكاملي ولشيخنا شيخ محمد بعد لنا ما يمن رابط مدخي إذا ما مدي بأنه خير لنا من منتقى دعم تداول من لخير مدى إذا يرولي مدخيات مثلا در بشري وبالخرية من لم يقل في المدينة يا سيدنا محمد خدمه في كل موفين على كل نبي في سهود خد على خدمه فضلا على من فضل من أنبياء الكرام والملائكة قسمت لك الخلاق على يدي فاعتلى الذي قد اختلاني سن ما مدمون يا الله رخى إلى أخلى مقام يرتقى إليه بالفضل الجزيل والتقى رصب في بقاي من بعد فناء ونال لخرب الذي والمنى سيدنا محمد رضي بالله تعالى ربا فكان لله عظيم باب صلى بدارين بمعرفه فكان كان والشيخ شيخ من باطل فكان ملجأ من الماء فيه سما سمو والفضل والإناية فالقرب مننا للفظ الحياة
Cheikhna doy nga nu yaay sunu wasila la ilaha illallah Cheikh Mohamed Fadel la ilaha illallah Cheikh Sadibou ku sama Rasulullah borom Gànnaar ak nen Saad yaay borom Gànnaar ak nen borom Gànnaar ak nen Saad Cheikh borom Gànnaar ak nen baayu Cheikh na Cheikh Sidi Bouya borom Gànnaar ak nen baayu Cheikh Al Adxaana yaay borom Gànnaar ak nen baayu Cheikh Mawal Aya nen borom Gànnaar ak nen Cheikh Sadul Abeba Cheikh Sadul Abeba Cheikh Sadul Abeba baayu Cheikh Al Adxaana borom Gànnaar ak nen baayu Cheikh Al Mahmoud yaay borom Gànnaar ak nen Cheikh Sadul Abeba baayu Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh Sadul Abeba baayu Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh Sadul Abeba góor gi tawloog Cheikh Al Bunana Cheikh Sadul Abeba innal fuwaada zukiba bi hubbi xayril Mustafa salla alayhi man wafa lawo bi kulli ma waa kuntu wa aynu lam tunam minu bi sayyidil umam ya abaza sakam minu bi ahmadu sana insanu aynu yukhriqu بدمه ويخرج وتارة ترخرج من الفلاة وتارة ترخرج مثل ما تزعقت البراء ركايا أثم والدم حب النبي الهاشمي أكني تخمخمي مثل البكاء أم الولد قد فاتني يا أسرتي ولا أسمي وإبرتي نبي دار إجرتي محمد الله خير ما سادا لمن كان ما سادا لمن كان ما سادا لمن كان ما بشرى لمن هدم مدمه وتسيا من خاتم ومن وفاء هو رسول للورى هو رسول للورى هو رسول للورى نبي خيانة البراء من السماء لسرى وما أسوى زكى الأدب هو النبي الأنبياء وسناد الأولياء لا إله إلا الله إنما قلبي به سوق والحب على مبي الأبرار ليس لها تبو ولا هي من داد ولا هي من ليلى بل هي من ربي يا حبذا ربو إلى حمد والوليا كما نبرم أنك تعالى عن الإدراك بهدى والخرب تعالى عن الإدراك بهدى والخرب شيخنا فيا ربي فيا ربي يا رحمن أشرق قلوبنا فليس لمن أمراد الروح
وسيدنا الأبرار قلبي وخالده بجاه رسول كان ديدته القرب ونشام من فات البدمان مننا جدك سيدنا محمد أحمد بشهر مولدي شهر نبي الجديد القيونا أتى بالزاد الأسود خير الورى محمد كديونا سمعنا بشرى أن يا ربي حتى سكن المولى ربي بالمصطفى مصطفى على شبي محمدا ووقت بلاد اليمين حتى نور المبين وتجيوان الإسرائيل أحمد شمس سكننا مام يمنا ببقيا المرسلين والأنبياء سيدنا محمد والأنبياء بربي نفسه وبشره وكل أدابر مختار ذاك المولد ولشيخ الشيخ من البدل أتذوق ويرفان بالإلمان والثبات فكم له من معجزات فما لها من عدد من السلام هجري من سجود سجري من الفجار الكوثر يثبت فراتا باليد منها بير الحدكة لو وذب الحدكة والجذب هنا وبكى سوقا إلى محمد صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي الجدوان Saddu Samb dafa war a dem Kébémer léegi bu soobee yàlla léegi na ngaaya sikkar 5 minutes ñu jox ko moom mu jël wàllam. Allah Allah
Saddu Samb Saddu waynu Saddu Samb Allah kullu Allah